Assalamualaikum sama gars yi dal leen ak jàmm ci seen YouTube Africa Tech. Bon tey nag dañoo dikk yéen ci sunu application bu ñuy wax Ondjos parce que gis nañ suñu commentaire yu bari ñu ngi ñuy wax ñu def benn vidéo ci application Ondjos. Bon application Ondjos dafa nekk application bu simple bu efficace à utiliser mais laata ñuy commencer suñu liggéey dañu lay ñaan nga dem ci suñu seen YouTube Africa Tech nga abonné fa boo paree nga bës cloche de notification yi bu ko defee dootoo mën a rater suñu prochaine vidéo mais aussi ñu ngi lay ñaan suñu vidéo bu fekkee neex na la nga aimé ko te nga partagé ko ak say xarit. Bon laata ñuy commencer suñu liggéey dañ lay wan naka la application bi di fonctionner. Bon application dafa nekk benn application bu simple benn application bu efficace mais aussi application bu sécurisé mais aussi di nga mën di partager say message ak say xarit comme ni nga ko daan defee si biir WhatsApp. Application bi dafa sécurisé ba nga xam ne boo ci créer sa compte Ondjos kenn du ko mën a pirater mais aussi di nga mën di def ay story comme ni nga ko daan defee WhatsApp. Story boo ko déggee moo ay statique mais li si gën a neex si story yi di nga mën di story ay audio comme ni nga mën a story ay vidéo wala ay photo. Di nga mën di envoyer ay messages say xarit comme ni ma la ko waxee mais aussi di nga mën di créer ay groupe mais aussi di nga mën di créer ay nouvelles divisions. Application bi mi ngi fonctionner comme ni nga daan fonctionner si application WhatsApp. Bon li ñuy def rek mooy dañuy dem Play Store ñu installer suñu application Ondjos bu ko defee ñu mën a créer benn compte. Bon dañuy dem Play Store. bu ñu demee Play Store ñu tapé Ondjos léegi bu ñu tapé Ondjos danañ gis mu affiché fii kaw léegi ñu activer ko. Déjà man dama ko installé léegi yow ni ngay def mooy da nga koy installé boo ko installé ba pare nga bës ouvrir voilà boo bësee ouvrir léegi da lay andil fii boo dikkee ba fii nga bës continuer léegi boo dikkee ba fii nga bës nga def sa numéro de téléphone léegi boo defee sa numéro de téléphone ba pare nga bës continuer encore. léegi fii da ngay taaxee lu tuuti mu envoyé la benn code de confirmation bu ko defee nga mën a tàpp code bi voilà le code de confirmation léegi tàpp na code bi léegi après damay su ma ñëwee ba fi ma def sama nom d'utilisateur léegi mën naa defaale en même temps sama photo de profil su ma paree ma bës terminer léegi su ma paree ma bës continuer après ma bës autoriser déjà am naa sama compte Ondjos. léegi dañuy fexe xool naka la ñuy def ba di partager suñuy discussion ak suñuy xarit mais aussi naka la ñuy def ba gis suñu contact boo ñëwee ba fii yaa ngi seen ñu defal la fi contact léegi damay bës contact bu ko defee ma mën a gis samay contact yi nga xam ne déjà am na application Ondjos. léegi da ngay gis yooyu gi ñu defal la fi story comme ni ma ko waxee woon story boo ko déggee mooy statique léegi bu ma fi dikkee bu fekkee dama bëgg a def benn story mën naa ko def après damay bës plus bi. léegi bu fekkee dama bëgg a story ay texte bi ci kaw bu fekkee dama bëgg a story aussi ay média mais aussi comme ni ma la ko wax bu fekkee dama bëgg a story un audio léegi damay bës insérer un audio léegi bu boobaa moom cliquer ci bouton bi bu ko defee ma story un audio su ma paree ma bàyyi mu dem. léegi dañuy fexe xool naka la ñuy def ba sécuriser suñu compte Ondjos léegi dañuy dem ci kaw 3 tiret yële ci kaw ñu tapé ko bu ñu ko tapé et comme ni ma la ko waxee woon bu fekkee da nga bëgg a créer sa groupe da ngay bës nouveau groupe bu ko defee nga créer ab nouveau groupe ak say xarit mais aussi message important bu fekkee dafa am ay message yoo xam ne daf la amal important ba nga xam ne bëggoo ñu supprimer wu boo bësee message important message yooyu noonu day mel lu ñu garder bu ko defee du supprimer wu tant que supprimer woo mais aussi discussion archivée bu fekkee da nga archiver ay discussion mooy bu fekkee da nga am ay discussion yoo xam ne da nga leen denc ci suuf bëggoo nit ñi gis ko léegi fii nii boo fi duggee da nga mën di discuter ak ñoom te kenn du ko gis mais aussi bu fekkee da nga bëgg a discuter ak say groupe mais aussi bu ma neexee ma def sama compte Ondjos mode nuit comme ni ma ko daan defee naa WhatsApp su ma activer day def mode nuit voilà. léegi après dañuy dem paramètre bu ko defee ñu xam naka la application bi di sécurité suñuy données léegi bu ñëwee ba fii da ngay gis application bi bu ñuy proposer ay langues ñu choisir langue bu ñu neex mais aussi bu ñu neexee choisir anglais bu ñu neexee choisir français aussi mais moi je préfère de choisir français voilà. mais après dañuy ñëw ba ci discussion et média léegi dañuy cocher foofu bu ñu cocher foofu danañ gis ci kaw application bi ñuy wan suñuy données mobile mi ñuy wan suñuy wifi mais léegi dañuy bës ci suñu données mobile bu ñu bësee suñu données mobile dañuy gis application bi moo ñu activé ñaar léegi li kii lim lay permettre mooy bépp vocaux boo xam ne yaa ngi koy recevoir ak sa données mobile mais aussi bu fekkee da nga ko ci audio bépp audio bu ñu la envoyé yaa ngi koy recevoir ak sa données mobile mais aussi de même que vidéo aussi document mais aussi photo mais fii li ma lay proposé mooy nga activer comme ñaar yi mu activé léegi nga les yi parce que da lay permettre sa données mobile mën a économiser mais bu fekkente ne toujours yaa ngi utiliser sa données mobile li ngay def rek mooy nga coché ñetti nga coché yëpp bu ko defee lépp luñ la envoyé da nga ko mën a recevoir léegi bu ko defee dañuy bës enregistrer
léegi buñ paree foofu dañuy génn bu ko buñ génnee buñ après ñu wàcc ba ci sécurité buñ jugee ba ci sécurité dañu ba sécurité léegi buñ bësee sécurité application mu ngi ñuy wan naka la ñuy def ba sécurité suñu compte Ondjos. léegi pour cela da ngay activer bouton bi ci kaw léegi boo ko activer daf lay proposer nga def sa code NIP wala sa schéma léegi boo ko defee maa ngi lay conseiller nga def code NIP boo ko defee wala bu la neexee aussi nga def code schéma léegi bu ko defee man damay insérer sama code après ma confirmer sama code léegi déjà man créé naa sama benn code boo xam ne dana mën a sécurité sama compte Ondjos. léegi su fekkente ne dama bëgg a modifier code bi aussi damay bës modifier après ma choisir ban laa ko ci bëgg a def léegi bu ko defee ma man ko def mais aussi bu fekkee dama bëgg di déverrouiller sama compte Ondjos ak sama empreinte digitale maanaam dama ko bëgg di tijji ak sama empreinte digitale damay activer empreinte digitale bu ko defee à chaque fois dinaa ko mën di déverrouiller ak sama empreinte digitale. mais aussi bu fekkente ne dama bëgg ab temps boo xam ne bu fa tollee rek moom mooy verrouiller boppam maanaam muy tëjal boppam damay ñëw fii ma ñëw ba ci activer ma def activer. léegi bu fekkente ne dama def activer à chaque fois boo génnee moom day activer boppam verrouillage c'est-à-dire day tëjal boppam mais bu fekkente ne da nga préférer def après une minute chaque une minute mooy tëjal boppam léegi man dama lay proposer nga bës après une minute léegi après nga bës terminer. léegi boo paree da ngay ñëw ba ci afficher notification des contenus fii dama lay proposer nga décocher ko parce que fii moo lay permettre bu fekkente ne da nga ko décocher maanaam activer woo ko day tax bu fekkente ne sa téléphone bi dafa nekk en mode verrouillage benn notification doo ko gis ci kaw. léegi fii nii moo gën a sécuriser que sa téléphone nekk en mode verrouillage ngay gis ay notification ci kaw parce que loolu c'est pas sécurisé. léegi fii nii ci suuf da ngay gis ñu bind autorisation les captures d'écran léegi fii dama lay proposer nga activer ko bu fekkee dafa désactiver parce que fii moo lay permettre ngay mën di def ay capture d'écran bu fekkente ne da nga ko désactiver comme ça doo mën a capture d'écran donc yaa ngi gis mais bu fekkee da nga ko activer yaa ngi mën di def sa capture d'écran moom la neexee. yaakaar naa ne vidéo bi neex na la yaakaar naa ne lépp loo xam ne war naa leer ci sa compte Ondjos leer na donc ñu ngi lay fàttali nga dem ci suñu compte YouTube Africa Tech nga abonné ko ba pare nga bës cloche de notification bu ko defee doo mën a rater suñu prochaine vidéo mais aussi ñu ngi lay ñaan nga partager suñu vidéo ak say xarit donc à la prochaine.